Marème damaa bëgg ñu waxtaan. bismillah dégg naa ñu ne temps yi man rek nga nopp. yaa ngi nax sa bopp. xanaa xamoo moi je suis bien enseigné sur toi. tey jàmm laa woote yow lan la lu tax nga bëgg histoire. ko jiitu sa dangaa war a régler nag. may gar mi nag pire. soo ngay feeraay man ngay saaga. bu dee saaga la maa tey léegi su ma la saaga waatee loo may def. man nokku la mu ne la non yow bañ nga ma de. maa bañ Marème mi lan laa ko war a def. ku la bañ danga koy wan ne maa la gën a bañ. yow moom laaju ma la lu sa yoon nekkul rek ngay dugg. man li ma lay wax dama la koy wax. jarul ngay yàq say énergie du wax man lu ma neex laay def. du nee nga xeer ba ca ngor yaa ko gën a. yéen maa leen bañ. loo ñu bañ benn maa la gën a buñ ñu man damaa waxut ak yow sax. duma sa moom duma sa mbab. léegi yow mii sax laa bañ yow. duma bañ benn bañ naa la ko. wa léegi tam duñu wax si. yow bul wax ak man. wa lu tax. bul wax ak yow même sama jàmm xanaa du yaa doon wër pour wax ak man. ngay fenn maa tey complexe ngay. yéen a ma gën a nekk complexe. ku ma taal lan la. man doo def nànk. su ma la moytuwul nag. mu ni si fay wala déggoo doo si fay kenn. xamante wuñu. pare waaye yow bandi bu mag nga. léegi maa tey. dal la su ma la bàyyiwul nag. nee naa la doo si fay kenn mais. yow teen. yow lijjanti wu ma la. réglé wu ma baale ma defaral ki bagage la bàyyi leen. lan lay naaw na. baale ma defaral ki bagage. bàyyi ko mu dee. du ngeen dégg yéen bàyyi leen ma. tey moom yi ñëpp lay jox te si Marème laa koy commencé. soo bëggee ma baal la waxal li nga fi wax yëpp du dëgg. li may wax du dëgg.